dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko enquête yéenekaay ñoom ñëpp naka xëy nañu ndañu gonte ni ki démb te mooy kàddu président bu Sénégal naka di juróomeel bi di Bassirou Diomaye Faye yéenekaay naka xëy nañ dëkkaat ci déclaration bi enquête yéenekaay ne première allocution officielle naka ak sànce yi nga xamante ni moom président boobee di Bassirou Diomaye Faye dal dina koy teg Bassirou Diomaye Faye moo ngay annoncé ab gouvernement boo xamante ni si ay doomi réew mi faree biir réew mi ak ci bitim réew naka ñoo ko fas yéene seeq waaye itam bëgg na joxante loxo national tegaat institution yi mu jaar yoon waaye itam fexe rek ba dudd gi moom dal dee wàññeeku lool bokk na ci li nga xamante ni si moom na waar mi Bassirou Diomaye Faye fas yéene bay ba Sénégal tegu si yoon ak concertation inclusive boo xamante ne si dañu ko amal ci secteur yëpp naka ngir relancer politique publique yi hommage nag appui à Ousmane Sonko ak félicitations yu Macky Sall ak Amadou Ba yéenekaay bi di témoigner di ko témoigner nee na première déclaration du nouveau président de la République Diomaye Faye moom décline na 4 chantiers yoo xamante ne si moom la taxaw tembe nee na fan yi di ñëw naka dina teg premier gouvernement boobu xamante ne si ay góor ak jigéen yu am valeur nag am vertu ñoo ko fas yéene séq ndax la ñu bëgg rek moo di dal dee liggéey réew mi liggéey ko ba teg ko ci yoon woo xamante ne si ñëpp daanu si gis seen bopp premier discours du président élu Diomaye Faye naka teg na ay urgence ak priorité am naka fi mu toll la mu bëgg rek moo teg gouvernement fexe rek bu lalu ci réew moo xamante ne si lépp ay baax nag lépp ay dox loolee la bëgg a liggéey nag léena yéenekaay bi na xëy na koo fasal waaye naka surtout la mu fasal leneen moo di nag nañ dimbale Bassirou ndax booy xool nag ci wàllum colinam na muy waxee ak li nga xamante ni moo di posture du président de la République daanaka amagul ca dara waaye day doog a tàmbali rek muñal leen ko yéenekaay bi di Les Échos yéenekaay dikkaat naka ci Macky mi nga xamante ni si gërëm na félicité bu baax naka Amadou Bassirou Diomaye Faye moom ak Amadou Ba waaye naka am na mention spéciale boo xamante ni si teg na ko Sonko ndax jàpp na ne lépp Sonko la rafet na bu baax posture bi nga xamante Macky Sall am na ko ak vigilance engagement bu ñu fexe rek ba démocratie naka lalu si réew mi sànce yi nga xamante teg na ko moo di fexe bu réconciliation nationale dal dee am waaye itam wàññi dund gi nga xamante ni seer na lool Sénégal naka pays la boo xamante ni si dafay res allié waaye nag loo xamante ni si dafay nekk bopp sa bopp déedéet lay doon li nga xamante ni ku nekk yaa ngi say gis sa bopp waaye itam dinañ tourner page bi nga xamante ne crise préélectorale am na ko fexe rek ba jubli si concertation inclusive naka Amadou Ba jàpp na ne defetam boobi waaye itam Macky Sall dal dinaa félicité ki nga xamante ni si moo di Amadou Ba les grands chantiers de Diomaye Walfadjri yéenekaay moo ko xëy fësal nee na réconciliation nationale lutte contre la corruption baisse du coût de la vie yéenekaay bi ne loolee naka la fas yéene sëgg ngir xeex ko ba mu jógee fii Diomaye naka engagé wu na Sud Quotidien moo ko wax nee na naka soobu na ci mbir mi gannaaw bi nga xamante ni si sénégalais yi jox nañ ko bopp toog ko naka siisu président de la République première sortie du président de la République moom cinquième bi moom Quotidien yéenekaay nee na naka Diomaye porte le projet bañ doon watat booba ak léegi Diomaye nee na ko ciix nag yéen ko teg ko ci boppam nee na peuple sénégal bi la ñu bëggoon rek mooy am na rupture na soobu na ngir gouverner naka ci dal ci loo xamante ni si dafay xeex di nga xamante ni si moo di corruption di ger ngi ne cobbooy ci réew mi moo ngay delloo njukkal Ousmane Sonko moom Bassirou Diomaye Faye Macky Sall ak Amadou Ba ñoom ñëpp nag yëkkati nañu kàddu dal dee gërëm bu baax félicité Bassirou Diomaye Faye mi juróomeelu président de la République bu Sénégal partenaire technique et financier gouvernance réconciliation yéene cabinet les gaz Diomaye ubbil yéene cabinet bés bi le jour rafet na bu baax nag posture bi nga xamante ne moom la président Sall dal dee am rupture bi sénégalais bëggoon am na transparence waaye itam fexe rek bu xeex wàllum ger yéene cabinet bokk na ci li Amadou Ba teg tànkam ngir jéem koo xeex serment dëgg la def niki dem moom Bassirou Diomaye Faye yéene cabinet libération dikkaat na ci leneen moo di Bassirou Diomaye Faye boobee naka ci ñeen fukk ak ñeenteelu atam naka la dal dee doon président de la République loolu naka sénégalais fal ko niki dimanche bi ñu weesu Sonko seet na le Macron nag li nga xamante ne si moo di Bassirou Diomaye Faye taxawee na le naka ngir xool boo xam naka moom Bassirou Diomaye Faye fan la jëm ak réew mi ak li fi am naka yéene kaay bi ne na l'observateur dikkaat na naka ci secret de vie bi nga xamante ne président Bassirou Diomaye Faye am na ko jaar-jaaram la mu doon xalaat ba mu nekkee gone ak li mu am ci wàllum njàng yéene kaay bi xëy na ko fasal nee na naka ci bi muy door da doon def journal yo maanaam di liggéey ci foofee ñakkate tool bi ñuy bàyyee foofu ca Malika ngir am dara gannaaw naka bi magam bu góor bi ñàkkee àdduna loolu nag bokk na ci li ko gën a marqué ndajeem ak première épouse am ak ñaareel bi nga xamante ni si ba mu ko takk yàggul dara rek benn weer la def ñu ne ko ciix nag dugal ko si kaso gi ay prédiction des notables de son village àddunañ naka ñoom waa Njaga Ñaaw ci seenu doom boobee nga xamante ni moom la ñu fal président de la République ni ki dimanche ji le Diomaye rassuré na la France Emmanuel Macron félicité na ko nee na moom naka gannaaw boobu defee déclaration bi ca la Emmanuel Macron yëkkatee kàddu nee na pare nag pour liggéey ak Bassirou Diomaye Faye moomee ngir rek lu ñeel nag développement réew mi naxaate rek lañ fi nar a indi moo ngi noonu ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg